seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di sant yàlla bu baax wante di leen masawu niñ koy waxee it di leen jot li nuyoo Serigne Mountakha moom it mu di leen jot li ci turam mboolem kilifay diine yi mu seqal njaboot gi ni ma koy waxee ndax dafa mel ne fu ngeen nekk yéen ñëpp yéen fay bokk nekk te ñoo ko seq. xanaa rek sëñ Matar yaay jawriñ ji waaye xanaa soxna ñu may no ginnaaw soxna yi ñoo woote te soxna Njéeme moo ci jiite kon ñu ngi nuyu soxna Njéeme di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal daayira soxna jaara bi di leen ndokkeel di leen masawu yi tamit wax dëgg yàlla bi ñu gisee barab bi ni ngeen ci taxawee ak ni ngeen ko soppee xam nañ ne waxtu mu ne yéen a ngi jëm kanam te jëm kanam kuy dox a koy def te kuy dox ku ne te xam fa nga jëm bëgguloo taxaw kon yàlla leen yàlla sàmmal leen njaboot gi. balaa boobu itam ñu gërëm sunu mbokk yi fi doon waxtaan sëñ Cheikhouna ci waxtaan yi nga xam ne moom lu am solo la liñ ci jot a fekkee te sëñ Saliou si ñoom doon ko ci jàppale ak sëñ Fallou Bousso ak sëñ Fallou Mbacke imam ak sëñ Sidi Diakhaté di gërëm ñëpp nag di gërëm sama mbokk yi fi nekk sama rakk yi ak mbokk yi nga xam ne yëpp noo fi bokk nekk di leen gërëm di leen sant bu baax ci bés bi nga xam ne moo jiitu suba di le 8 juin bi nga xam ne moom amoon proclamation bésu Cheikh Amadou Bamba. xëy na xam ngeen ko ci suba dem nañ ci këru évêque bi fi nekk ak préfet loolu lépp dafa bokk ci liggéey bi ndax fii bu ñu fiy ñëw damay wax ne ñëwuñu fi pour tourisme indi wuñu fi du bànneex du daraja du alal wante dañoo fekk ngeen di liggéeyal sëñ Touba di leen ko defloo sëñ Moutalla ngeen àndoon moom mu teg leen ci yoon boobu wante teg nit ci yoon xëy na ku bëgg ku baax nit ku dem ku ne boo ko wutalee aw yoon ba fexe ba xam yoon wa nga teg ko ca kooku wàccoo nga ak moom waaye nag dox nag moom moo koy def kon lii yëpp ab dox la kon ñun tamit bu fekkee xam nañ li ñu boole ak yéen mooy yéenay liggéey te ma koy wax waxtu bu nekk ñun dañuy ñëw di seede waaye te seede damay wax léeg-léeg ne seede lu mat a bàyyi xel la ngeen baal ma dugal ci loo xam sax dafa génn juge bi damay dem ci barab yi ñuy denc ay nit ma gis ñu naan loo seede loo wax malaaka yi dañ koy bind malaaka ñemewut a bind lu dul dëgg ndax lu mu bind yàllaa ko gën a xam bu ñeme kon nag du wax lu dul dëgg kon lu ñuy seede ci nit it ki koy seede na loola di dëgg kañ koy seede it na loolu nekk ci moom kon bañ fi dalee ñëw yàgg na ba ma fi sëñ Moutalla te moo ma fi woowoon nag maanaam moo ma waxoon ma ñëw du dara du loo xam ne sax am nañu ko solo déedéet moo ñu ko digaloon laa bëgg a wax kon léegi ëpp na ñaar fukki at kon duutuma gone du ma gan du ma gone nag bu la ko nit waxee war nga ko bàyyi xel bu baax ndaxte lépp lu gan mën a umpale dootu ko lu gone dootu mën a umpale itam wala mën a bañ a xamit mën na koo xam ndax dootu gone kon lii ngeen def nii waxtu mu ne ngeen di ko jëmale kanam bàyyi seen jamono bàyyi seen waxtu ak fi jamono toll lépp ngeen di ko def ci seen doole ak seen alal muy soxna yi ak seen kilifa yi loolu ñun ñi di ko seede waxtu wuñ fi mësaan ñëw ànd ak sëñ Mourtada te nañ ko daan defee rek mooy saa bu ñu mësaan ñëw buñ ne suba la man laay ñëw buñ xëyee ñu dem ca cérémonie kii bi man bu ci ëllëg saa ma dem bu fekkee waxu moom ma toog loolu liñ ci jublu wax rek mooy li ngeen di def magum jëmm du def nga naa ko li ngay def sax xamoo ko kooku nit du ko def nit du ko wax ndax sax dëgg la nit dina am loo xam ne yàllaa ko ciy dugal mu di ko def fekk lu baax la kooku ndimbalul yàlla la kon nag ñu yéen itam bu fekkente ne yéen a ngi nekk fi rawatina soxna yi te gis dégg naa bu baax waxtaanu sëñ Cheikhouna ñoom yi ci li nga xam ne mooy seen warugar ci wàllu sëy ak ñi nga xam ne tamit ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ yi damay gis benn hadiis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waaye léeg-léeg déggin wi lay xaw a jafe ndax daf ne jigéen dañ koy denc li maliha wala xasabiha wala diiniha wala jamaliha maanaam booy wut jigéen la wax man nag dama ne il faut moo góor it noonu la war a demee maanaam ñoom ñaar la war a doon
dañuy wax ne bu njëkk jigéen boo ko dee denc da ngay bu ngeen dee da ngay xool alal ja wala taar ba wala juddu ba wala diine ja mais ñett yooyu passé yëpp yonent bi waxu ko ay civilisation la yoo xam ne perse la ak romain yi ak arab yi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ñu nettali ko ci la wax ne bi diine la ci boole diine ne loolu mu ko papa bi daal di diin taribat yada kon loolu li wax coow la bari lépp ci ñi nga xam ne ay civilisation la woon nga xam ne da ngay rafet ñu mën la sëy ñu bëgg la wala nga am juddu bu rafet wala nga am alal na ko noonu la walaa bale itam ci góor jigéen it bu fekkente ne góor nga muy xool mu rafet la wala ab alal la wala ab juddu la kooku tamit ba tey yëf ca du sotti yàgg-yàgg lépp ay jeex dafay mujj nekk neen kon diine boobu nag yéen moo leen indi fii moo leen booleel bii diine nag buñ ko waxee comportement la ndax diine yàlla moo ko préparé indil ñu ko muy loo xam ne moo nu dàqee àjjana génne nu fa ni mu ko jàngate aadama yàlla moo ko bindoon àjjana ne ko lépp a ngi fi defal loo bëgg wante nag am na lu ma la benn mbir rek laa la tere may wax ne loolu gor sax waru koo def kon yàlla bu te ngoree diggeeg coow léegi yëf yooyu yëpp yàlla bu te aadama na ko yónnee ngeen mu baal ma nag ndaxte tamit nag ni gor boo duggee ci am néegam mu dalal la fa sax waroo xool sax bagaasam waxuma laa nag mu ne la lépp a ngi nii waaye nag sama lee roq ca roq ba bu ko laal nga dem jege ko dëgg la nee nañ seytaan ne la mais moom itam ci moom la loolu beneen mbir la boo xam ne xëy na jàngat ko du de su ko waxee nu woyofe nii ndax day xaw a xóot waaye ak lu mën a xew li nga xam ne moo nu tax a dugg ci li nga xam ne moo am solo ci diine bi nu sunu borom baaxee wàcc nu àdduna mën a ba mu sànni moom ku ko def mooy baaxul jeex na mën naa sànku kon bu nu sànnee ba noppi bëgg a wëlbatiku nu delluwaat foofa mu yabal nu diine orientation rek la ak comportement ak doxin nii ngay defee naa ngay defee am ci loo xam ne dañ ko symboliser muy lu ñuy tudde julli ak di woor ak natt asaka ak yooyu kooku noonu la ko Jibril laaje woon yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ko mooy li ñuy def ci kaw mel li ko ëmb dëgg mooy gëm nag gëm boobu nag moo lay mën a tax orientation yi yëpp nga mën ko sàmmonte bu baax loolu moo taxoon sëñ Touba li nu am ci li nga xam nit ñu baax ñi sëñ Touba ñooñu problème boo xam ne ñëpp ci amoon problème yonent yi kenn ëpp leen ci problème ñett téeméer la ñëw fukk ak ñett nangam yàlla ñeent la ci wax ne ñu am ay détermination lañu ñooñu ñëpp kon nga xam ne kon yëf yi yonent yi bu ñu xoolee seen histoire xam ne wax dëgg yàlla neexul bu neexul am nañu ay ndam parce que yàlla yónni la nga dem ñu rey la yaa xam mais échec bari na ci tamit may nekk ci mbir ba jeex ca te amuloo ci ndam la ñuy mën a tuddee ndam kon loolu gëm lépp te lépp mësul weesu gëm leen rek bu jeex kon suñu demee ba am chance ñoo xam ne mën ngaa xoole ci ñoom gëm ñu am ko sëñ Touba ñëw jox yàlla moo tax ma ne li ñuy lu baree bari nañ koy bàyyi xel sëñ Touba boo dee jàng ay mbiram ak waxam bul tonni la ca kaw da ngay dem ba ne ko mais kii li muy ñaan yàlla sax man sax ndax danaa ko ñaan nga xam ne détail par benn la koy lay ñaan lu tuuti lu ne amul dara lu tuuti ci moom ci diggam ak yàlla wala mu defe ne lii waru ko seq ak moom loolu bu amee kon yéen ngeen nekk fii ci jamono jafe ji lu bari di am ngeen tënku ci dara damay wax ne li alquran di wax atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum alul amri mooy ñi nga xam ne dañ leen di déglu mais waxuma ñi dégg de dégg moom ko wax mën nañ la ko def mais déglu kooku bariwul mënul bari loolu nag moo tax ngeen nekk ci loo xam ne fi jafe na seen njaboot nekk fi seeni gone ni ñu ko waxee léegi xale yi su ngeen ci taxawee rek ni ngeen ko bëgg da ngeen ko ne amee ndax yéen leen ko yàlla xéewale te yar yéen a ci gën a jege ndax waxtu bi muy mën a nekk ci nit mooy bi muy tàmbali ba muy doon mag ba muy xàmmee ci yoon yéen a ci am ab dogal kon su ngeen nekkee fi bëgg a booleel téye seen bopp sàmmonte seeni kii seeni jafe-jafe sàmmonte ak tamit seeni bëgg sàmmonte seeni njaboot loolu kon dañuy am duñu am lu dul rek bëgg ñaan yàlla rek yàlla defal leen fi téye leen dëgëral leen ci barke Sëñ Touba dañ ne waxtu julli wi dafa jege waaye ak lu mën a xew ñun loolu moo ñu yëkkati wax naa ne fii du ma fi gan saa bu ma ñëwee damay xool di jàngat di gëstu di xool
du ma ko wax nag waaw waaye magum jëm na moom am na loo xam ne bu la ko waxee rek xam nga ne xam na la moo xam ndax sañ nga ne ndax damay wax ne wolof yi dañ naan sañ nga ne pomme de terre ma gënal pataas wala pataas ma gënal pomme de terre loolu moom ko ne xam sañ na ko bu ndaxte nit la yàlla yemalewul ndax qualité yi nekk yi tax nit di am ba nga xam ne dañ naan mat na wala matul mat ak mat kooku nit xam niñ koy firee dana jafe wante am na qualité yoo xam ne su xasee am ci moom mooy pas-pas ak ngëm-ngëm ak xam fam jëm ak xam boppam te bañ a gëm boppam bu ko defee rek yàlla mën naa atte mu àgg ndax gëm sa bopp mooy loo nekkul rek ku ca nekkul baaxul boo xamee sa bopp nag da ngay toppatoo xam fa nga jëm seet la nga ca war a nekk nga nekk ku la ca fekk baax na ku la ca fekkul sax ku la ca fekk sax bul defee ne dafa laa ñëw di la roy da ngay jàpp ne rek da ngeen càttase mu bëgg lu baax nga bëgg lu baax ku la ca fekkut nga maandu ca loolu nag su ngeen ci nekkee fii loolu mooy tax ngeen mën a dem fu ngeen nekk moo tax fi ñu dem tey ci ñi kilifa yi naw nañ leen mais naw googu nag su gor dëgg-dëgg boo ko nee da ngaa baax wala da nga koo tagg lu niru tagg dafa war a gën a laxasaayuwaat waaye ba mu defee ne dafa war a suggi wala mu gën a yëkkatiku kon góorgóorlu leen ci seen taxawaay góorgóorlu leen ci seen i borom kër yi itam góorgóorlu ci yéen ndax yàlla kat man de damaa jàpp ne hadis boobu ñoom ñaar a ko seq nit ki daal bu amee diine soxna sa am diine mu am diine te loola boole leen jafe-jafe du am foofu mais lu ca rax nag alal jaag juddu baag taar baag lu ci ne day jeex te fekkente ne loola bu jeexee ngeen bëgg indi ay jafe-jafe kon loola la leen boole dëgërul kon na ngeen góorgóorlu bu baax te nekk ci lu baax jaamu yàlla di def lu baax bañ a dugg ci lu ngeen warul dugg lépp lu ngeen nekk rek ngeen xam ne loola moo leen ci ndax li leen indi fii ba ngeen taxaw kat da ngeen fi représenter l'islam wax naa leen ni taarix ci histoire ni mbay gi si la niñ koy waxee ñu ngi lay sant bu baax ci parce que problème taarix histoire mooy liñ déformé lañ cee déformé lu bëree bare moo tax boo dee gëstu ba am ci lu bare loo xam ne lu wér la ñu ngi la ci sant bu baax ndax neexul gëstu metti na kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la ci sant bu baax kon nag yéen itam na ngeen gën a góorgóorlu sàmm topp xale yi daara yi sëñ Fallou ñu ngi lay gërëm bu baax sëñ Cheikhouna wax na ko mais am na ñoo xam ne matériel du taxu leen amuñu problème boobu ndax damay wax ne alal jumtukaay la mais du jëmukaay boo xasee gëmee noonu nga am ak nga ñàkk ak la nga war a def yaa ngi koy def loolu la ku ne xam na ne fii ndax yéen da ngeen di investir ay millions ay di ko génne fii Allahu akbar baax na kon ñu ñaan rek ndax timis waxtu bi dafa xaw a gàtt kon ñu yàlla na leen yàlla faj aajo yëpp yàlla nañ ko fekkewaat te yàlla yokk leen jëme leen kanam ci barke Sëriñ Tuubaa